mbokk yi amati mbégte ak kontante bu baax a baax jàkkaarloo génn fii ci Sénégal Buzz 221 mbokk yi ni ñu koy defee rek saa su ne di leen dalalal ay ndaanaan di leen dalalal ay kilifa ngir ngeen mën a jàkkaarloog ñoom fii ci Sénégal Buzz 221 waaye ni ko tey rek ñu def déplacement génn seeti kilifa goo xamante ne suñu borom dénku na ko maqaama ci wàllum ñaan ak wàllum lu bëree bëri di ndongoy Serigne Saliou di Cheikh Mouhamed Mboup tey nag moom la ñu seet si fii nga xamante ni moo di këram fas yéene am ak moom li nga xamante ni moo di waxtaan fas yéene am ak moom li nga xamante ne moo di jotaay ci leeral ci yi nga xamante ne jot na fee jaar tuuti ci màggal gi ak yeneen i mbir moo tax tey ñu dalal ko fii ci Sénégal Buzz 221 dañu koy bàyyi rek mu nuyoog bokk internet yi Cheikh bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli ñu ngi leen di fay am nuyoo tey di leen nuyu di nuyu mbooleem koo xam ne mën naa dégg suñu kàddu ba am gis ñu. jërëjëf macha allah noonu la nuyoowee di kàddu yu am solo waaye rek poussé macha allah mën nañ cee sori comme ni ma ko waxee rek jotaay bi tey dañ fee ñëw ngir waxtaan ci li nga xamante ni moo di actualité ak xew-xewu jamono Cheikh bi ñu jógee ci li nga xamante ni tey moo di màggal gi murit yëpp am ci mbégte wala jullit yëpp am ci mbégte ak kontaan yi yëg-yëg boobu noonu murit yi am ci ak jullit yi lan nga ci ñëwaat tuuti. waaw jërëjëf loolu Serigne Touba dafa waxoon ne zimaamur wara asri la dallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikal qaadibin ani loolu boo bëggee wax lii xew ci màggal gi bayit boobu mën na koo tënk te mooy yàlla suñu borom dafa jël nosu mbindéef fi teg ko ci loxoom loolu nag li muy tekki mooy màggal gi dootul rek murit tijaan wala xaadir wala leneen waaye nit ñi rek ndax sëñ bi dafa dégg ndax bi muy woote màggal gi su ne woon ko képp koo xam ne danga maa yaakaar kon day yem ci murit waaye daf ne képp koo xam ne sama bëgg sa bëgg la te mooy la mu waxoon Sëñ Ibra Fall ne ko Ibra Fall ni ko yàlla def damaa neex daani kenn rek ko jaaxal koo xam ne li nga bëgg ci àdduna lépp boo ko yaakaar di Sëñ Tuubaa duñ ko am koo xam ne la nga bëgg ci alaxira boo ko yaakaar ci am ko nee na kenn rek ko jaaxal mooy koo xam ne ni ko yàlla def neexu ko kon màggal gi mbégte la ci murit yëpp doon loo xam ne sëriñ bi moo ko tànnal boppam tur wi muy màggal nga xam ne xikma yi boroom xam-xam xikma yi muy sagesse waxtaan ji miim gi mooy mawlidu nabi keef gi mooy kazu rajab laam gi mooy leen xaddari te mooy loolu ñetti bis yi gën a ëpp doole ci lislaam la màggal gi dajale lañ koy dundalee nag mooy jàng alxuraan ak jàng xasida ak sant yàlla nag daa bëri ay façon yu ñu koy defee bu ñu demee ba ci biir naan leeral luy sant yàlla jaaree ci waxaale li nga xamante ni mooy bu ñu demee ba ci biir dinañu waxee li nga xamante ni tamit moo di sant yàlla waaye damay ñëw ak moom rek ci li nga xamante ni moo di actualité bi bëgg ñu waxtaan ci ak moom bu baax a baax ba tey rek suñu nee actualité dinañu wax ki nga xamante ni moo di soxna Ngoye Fall mi nga xamante ni Askia mooy borom këram sénégalais yëpp ñu bëri nag xam naa ñi dinañ ko xam ñi duñ ko xam ngay kenn ci koo xamante ne mi Askia di wëllëreem jege boo xamante ne ñenn ci sénégalais xam nañ ko coow li nga xamante ne judd na ci màggal gi dal ci kaw soxnam nan nga ko gisee. waa jërëjëf xam nga àdduna mooy dun bi yàlla wàcce ñu tuddee ko àdduna mooy àdduna ci biir àdduna dafa am lu ñuy wax jamono nag mooy saa yi ak simili yi ak waxtu yi ak bis yi ak ay bis yi ak weer yi ak at yi loolu mooy am mooy jamono jëpp ci biir loolu nag dafa am ay xew-xew yu ci am mboolem xew-xew yi nag li ci yàlla sant ab jullit mooy muñ moo tax yenn saa sana wax ni as-sabru nisful iman waaye ci biir yooyu di xew day am yu la neex am yu la naqari ci biir yi lay naqari am na yoo xam ne doo ci àddu ndax loolu la jamonoy laaj waaye daa am yoo xam ne nag da nga ci war di àddu ndax ak yeetalee doon ak xamle ba ku xamutoon mën a ràññee yàlla dafa dogal keroog bi ma jógee Touba ci yoonu yëpp maa ngi jot ay message sama téléphone ndax fekk na may dawal mënu maa xool message bi ma egsee ba sama kër bi ma xoolee sama téléphone damaa gis ni ñu ëpp ci message yi ma doon yónnee dañ ma wax ne ma jotaay bii ñu la gis sa photo yow foofu jotaay boobu waroo faa teew ndax borom xam-xam nga waroo faa teew ndax nangam bi ma xoolee ba xam ne innama ahmalu bi niyaati te seen yéene rek lañ waxee ci man ak niñ ma jàppee ku ci ne ma ni la merci waaye yàlla dogal démb ñu yénne ma benn vidéo man ci loolu rek laay wax su ma noppee naa la wax ci Ngoye Fall li ma xam ci moom te yàlla rek tax ndax dama koy teel leeral ndax Sénégal boo waxee ci ko yàlla mu ne gan dañ naan daam loo bëgg ci moom man soxna Ngoye Fall moomu bi may xam aske yàgg na àndut ak moom bi may ñëw ànd ak moom fii may waxee yow man du ma nit ku ñu faj soxlaam man loolu nag foog ma préciser ko man Serigne Saliou defal na ma lépp wax dëgg yàlla macha allah man du ma nit ku ñuy faj soxlaam kon moom musumaa yaakaar ci moom dara
fii ma toog di wax ni yaakaaruma ci moom dara te du ma yaakaari ci moom dara ilaa yomi diini te moom loolu xam na ko kon su ma seedee ci moom rek dëgg rek la doon waaye balaa seede boobu ma wax ni bi ma yónnee vidéo ma xool ko damaa gis ki ñu wax Ceddo Murit. mais tuuti Cheikh bi balaa ñoo ñëw ci Ceddo Murit boobu noonu parce que point bu am solo la dama bëgg tuuti rek nga ñëw ci ki nga xamante ni tey moo di Ngoye Fall mi nga xamante ni tey coow lépp tey ren ñi coow màggal daan topp bëri na waaye ren gis nañu coow màggal gi toppul kenn coow màggal gi yëpp ci Ngoye Fall la lan nga ñu mën a wax tuuti tey ci Ngoye Fall. waaw su ma nee Ngoye ndax kër gu ne dafay am bunt. dégg nga te booy dugg ci kër da ngay jaar ci bunt bi bala may wax Ngoye damay wax Askia ndax moo tax ma xam ko Ngoye. Askia moom li ma xamaleeg moom mooy dafa am kilifa gu baax goo xam ne dama daan dem ci moom boobu laa gën a doon gone saa yu ma ñëwee ci moom ñuy waxtaanee xam-xam dem na ba su may egsee ci moom muy Serigne Salif Fall monsieur Moussa yàlla na fi yàgg te wér ma koy nuyu de passage su ma ñëwee du nangu sax ma toog ci suuf te boobu gone laa su waxtu julli jotee mënu ma jiiteel suñu toogee di ku fa ñëw ci gan danaan ma waxtaane leen Sëñ Tuubaa te boobu gone laa ak xam-xam yàlla def benn bis mu ne ma yow li ma la gis nga am ko ci ay idée ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ak xam-xam ci diine dama laa bëgg a booleel nit koo xam ne dana la gën a possibilité sa li nga bëgg man loolu mooy sama xamante ak Askia ne ma bis sàngam jullee si fi timis ma ñëw jullee fa timis ci télé laay wax mu ànd ak man tànk ak tànk ba kër Askia ne ko kii sama doom la ju ma doomu dama bëgg bis ni ki tey nga doomoo ko man loolu moo ma xamale ak Askia te loolu ba fii may wax ak yow ànd bu noobule la ànd bu jag la ànd boo xamante ni dooy àndu xaar ma ànd ak yow nga faj samay soxla wax naa ko léegi man kenn du faj samay soxla man ñaan gu nangu la am man kenn du faj sama soxla ku ma mën di ànd damay ànd ak yow ngir yàlla Askia moo tax ma xam Ngoye kon bala may wax ci Ngoye damay wax ci Askia li ma xam doog a ñëw ci li nga may laaj Askia li ma xam ci moom laay jiital mooy nit la koo xam ne xam naa ne ku mën a maslaa la ku mën a nëbb ay jàngoroom la dafa am loo xam ne exclusivité la dinaa ko wax yéen a koy dégg man maa ko wax mooy man bisu màggal xam naa ne dafa feebaroon waaw su fekkee da koo dégg te xëy na ma ko jéggal rek li tax ma wax ko mooy dama bëgg wax ni nit ku mën a muñ la ndax ñi fa ñëwoon ñëpp ci ay gan ku mën a xam ne daa feebar amul te pourtant man ki ko jëndal garab bi mu koy jëndali garab man ak moom ñoo ànd ci oto bi ma am soxla yu may doxi mu jaar ci pharmacie bi jëndal ko garab te pourtant gan yi fa ñëw kenn yëgul ni am na lu ko naqari nit kuy dundee noonu la maanaam nit koo xam ni dafay nëbb ay ayibam ngir jariñ doomu aadama yi dafay nëbb darajaam wàcce boppam ngir ànd ak doomu aadama yi nit nag bu xasee ba mel noonu am na ay jikko yu baax te boo koy seedeel mën nga koo seedeel loolu te it nag kaay ma dinaa leen wax benn affaire képp koo xam ne da ngaa jàpp ni màggal gii weesu ay foo fa amoon ki caaxaan da ngaa juum te loolu dinaa ko leeral léegi ku yaakaar ne ay fo la man du ma toog ci jotaay bu ñu fowe ay gone lañ ci saayir nag waaye billaahi wallaahi taalaahi nit du dox ba gis ma ci ay caaxaan du mës a am ndax Serigne Saliou daf ñoo defar yar ñu pare ci ñun ba mu pare ci ñun daf ñoo dénk ñetti mbir mooy lu ngeen am ngeen bokk kook nit ñi lu nit ñi am ngeen bàyyi kook ñoom te ngeen gàttal seen tànk loolu laay dundee man loolu laay dundee kon du ñu dem ci barab bi caaxaan soxna Ngoye Fall nag may seede ci moom damay seede la yàlla waxoon jigéen ñëpp ne def leen ko ngir xam ne buñ ko defee société bi baax moom ci loolu la nekk laaj ma lan la muy lan mooy yàlla daa waxoon jigéen ñëpp ci alxuraan ne leen toog leen ci seeni kër bu leen génn li tax mooy boo demee ci saar ci alxuraan bi yàlla di jàngale société nisaa lañ ko tuddee mooy surtout nisaa yàlla dafay jàngale société ñu tuddee ko jigéen ndax lan dafa xam ne société ci jigéen lay baaxee jigéen nag balaa mën a baaxal société day gàttal tànkam man li ma mën a seede ci moom te xam ko mooy xam naa ne ñaari bis laa koy gis muy génn mooy bisu màggal ak bisu gàmm la muy def nag da ciy ngis salak da ciy sant yàlla man dugg ma ci pastoon samay néewut ci loolu waaye xam naa ne bis yi ma gis mu di ko génn man mooy màggal ak gàmm ginnaaw loolu man damay toog lu baree bari Sëñ Askia woo ma ne ma foo nekk man ko nanga mu ne ma ñëwal sama kër te xam naa ne bëgg maa gis rek ak cofeel gi mu am ci man rek a tax waaye li may dem ci këram li muy bari barki alxuraanul karim musuma dem ci kër gi te fekk mu fa Ngoye te musuma koo fekkit mu sol lu oyof laa ko fekk muy sol te la may fekk mu koy defit mooy ak yaatu ak mbaax ak yiw loolu ma koy seede ci moom te jëm yàlla rek tax xam naa ne man nit ku baax la nit ku tabe la nit ku mën a joxe ñam la nit ku mën a wàcce boom te seetlu naa ci moom nit ku dëgg la nit la koo xam ne bu lay wax la nekk ci moom rek la lay wax li nag wa ma shahidna illa bi ma alim na waaye xam naa lu waay gàtt-gàtt xel donte xamoo ma soo déggee kàddu yi mu ubbee di nga xam ne wax ma ko ngir bëgg lu ko neex dama ko man kenn du ma defal dara man Serigne Saliou ma defal lépp kenn mënu maa jariñ ci àdduna kenn mësumaa jàpp ne ma kaay ma yóbbu la fii nga am lii wala dara man sama lépp Serigne Saliou la dimbali na ma nag kon lii may seede ci moom dama gis ni ku yiw la ku baax la ku xam àdduna la ku mën a maslaa la waaye ku am fit la am fit gi mooy gis nga doomu aadama yi loo baax ñu wax ci yow lu bon loo bon it ñu wax ci yow lu baax xamoon nga loolu mooy nit ñi dañuy xool fa seen intérêt nekk rek ñu koy wax man loolu laa gis waaye bu loolu weesoo man ay jikkoy boppam li ma ci xam waxuma ko ngir nag lenn
damaa xam ne yàlla def na ma am kóllëre rek moom nit ku yiw la nit ku baax la nit ku sell la nit la koo xam ne itam ku gàtt tànk la te jigéen nag moom li ko yàlla tànnal li ci njëkk mooy na toog te xam naa ne ku ko def la ku topp ndigalu borom këram la ku nangoo joxe la kuy def lu baax la lay xew ci màggal gi nag loolu su fekkee am naa ci ndigal cant gi ma la junj léegi xanaa xamoo ni sant lu ñuy def la mbaa xam nga ni bisub tabaski la taxoon mu am mooy yàlla suñu borom moo wax Ibrahima mu ne inni ara fil manami anniya fa hasbuk mooy dafa wax ni sama doom man damaa gis ci ay gént maanaam damaa gént yàlla ne ma naa la rey doom ji ne ko if'al ma tu'maru satajiduni insha allahu mina sabirin xanaa xamoo ba mu ko jéemee fee boobu moo indi sant gi tabaski sax mooy feet bi gën a rëy ci diine te xar mi ñuy jël ñàdd ko teg ko dawale paaka ci baatam deret ji tuuru loolu xanaa xamoo ak cant la kon cant du lu ñuy wax lu ñuy jëf la kon bu fekkee dafa takk li mu am nga xam ne moo ko moom mu jël ko takk ko man damaa jàpp ni lay tax mu baax ak lay tax mu bon du ci ka ko gis ak siiw na ak siiwul dafay aju ci moom lu mu ci jublu bu fekkee ak cant la ci jublu ku koy diingat xamoo yow déggoo diine yow ndax ku ne xam ne jigéen ci islam yàlla limité wu ko ci ñun góor la ñu limité ci takkaay dafa war a toll nangami garaam ci xaalis te xaalis rek la mën a doon waaye jigéen yàlla limité wu ko ci takkaay léegi nag lan mooy problème bi am na mbir yu koy waral am na solution man xam naa ko te balaa émission bi jeex dinaa ko wax su ma ko fàttee nga laaj ma ko. mbir yooyu noonu ak solution yooyu noonu dinañ ci ñëw léegi incha allah balaa émission bi di jeex waaye damay ñëw ak yow rek ci ki nga xamante ni tey sénégalais yëpp xam nañ ko bi xew-xew bi amee muy Thierno Mouride yaakaar naa ni sénégalais yëpp xam nañ ko bi mbir mi amee dafa génn def benn sortie boo xamante ne sénégalais yëpp gis nañ ni dafa attaqué ki nga xamante ni tey moo di Ngoye Fall ba yëkkati ci ay kàddu rek di xam leen sax jotaay boobu la muy rëy yëpp yëkkatiwuñu fa sax li nga xamante ne mooy baatu yàlla wala alhamdulilah wala bismillah kaddu yooyu Thierno Mouride yëkkati ban gis-gis nga si am ak la nga ciy wax. waaw jërëjëf loolu li ma koy lalee mooy maa ngi tuubal parce que lii may def am ñoo xam bu ñu ko gisee du leen neex ndax xam nañ ni du sama cër sax nag dëggantaan waaye li ma gën a poussé ngir ma def ko mooy ginnaaw yàlla ci ceddo moomu la jóge ndax nit ki naan la fa nga toog war a faa toog ndax kilifa nga nangam kooku di nga mën a comprendre waaye moom la mu waxee su fekkoon ni rusuma ko dama naan ko da ngay fen te ku ma xam-xam ne am naa sañ-sañ boobu waaye su ma ko waxul rek dama ko rus rawatina li ñu teg ci aw turam su ma ko rusul woon dama naan ko sëñ bi ku mën a fen nga baal fen ku dégg wax ji it nga jéggal ma rek ndax wax ji nam doon rek laa wax mooy dafa fen moom waaw dafa fen far naa ko sax wax nañ ma jéggal ci wax ji ndax xul xaq wala kan mu doon làmmañ bu waxul dëgg rek wax ay caaxaan mooy la ma wax mooy daa wax ni ña fa dajalewoon dañoo dajalewoon ngir yàq liggéeyal sëñ Tuubaa xam nga ni loolu ay caaxaan rek la nit ku yàq liggéeyal sëñ Tuubaa man ña nekkoon jotaay ba du ma leen témoyel sama yéen nekku ci ñoom ku nekk yaa xam loolu fi waaye man ku yàq liggéeyal sëñ Tuubaa du wàcc ay étage wàcc dund yii ñu xam muy nduru dund bakkan bàyyi ko fi dëdd ko dem Xelkom am fa 19 ans ceddo yow xam nga fuy Xelkom xam nga ni ku yàq liggéeyal sëñ Tuubaa du dem Xelkom xam nga lan mooy liggéeyal sëriñ Tuubaa ku ci nekk dëgg du wëlbatiku naan du koy yàq kon loolu wax jooju tuubi ruubi loolu tuub ko ëpp na ndax ña fa nekkoon man de kenn laa ci ñoom boo ñëwoon ci man am oyof gu toll ni ñëw jubloo jàng ak taalibe ma jàngal la lan moo di ak taalibe ndax fenn rek laa koy teg mooy man ki ma jàngal ak taalibe mooy ki waxoon ne ku dul sëriñ Tuubaa moo la gën a xam yoonu sëñ Tuubaa muy sëñ Saaliw ndax dafa wax ni nekk naa fekk borom yoon wi ab diir te képp ku ko mës a wuutu nekk naa ak yow ba xëy wuutu ko te moom rek ko am kon man kooku moo ma jàngal luy taalibe kon yow di yow yaa may jàngalaat ak taalibe ak lan la ñuy dundalee liggéeyal sëñ Tuubaa loolu da nga cee jum te bu ëllëgee bu la joxatee information fata bayyanu bala nga cee wax na nga ko dem leerlu loolu mu ab jullit noonu lay def yow da ngaa wax ci loo xamul maîtriser woo leneen la nga xam ne wax na ko te nga xam ne tamit lu amut du dëgg mooy daa wax ne ña fa dajoon dañoo dajo bëgg a mel di yàq liggéeyal sëñ Tuubaa tuddun fa alxuraan tuddun fa xaside tuddun fa benn baat bu jëm ci daat dafa préciser daat ni alhamdulillah sax tuddun ko fa loolu njuumte la ndax bés ba xëy na sénégalais ñoo baaxoo bu xeexoo amee dañuy xool la ca gën a fës ci wàllu àdduna ñu koy wane waaye bis ba mu tàmbalee ku ñu wax Fallou Niang lii nag dinaa leen booleeg technicien bu leen jox reçu yëpp ngeen bu leen neexee bu ngeen ci tollee ngeen wane ko man li may wax dem ay preuve sëñ Fallou Niang jàngkat la bu dëkk Louga ku mën a jàng la xel comme la yaroo jàng xasida da ko mën lool man ñoom ñëpp maa leen woon ne la ñëw leen ngeen dundal bis bi mu ñëwee ba mu taxawee ci baas bi xasida wakaana xaqan la jàng ba mu jeex teg ci yenn xasida yu bëri te loolu vidéo yi di ngeen ko gis incha allah ba mu fa jógee ku ñuy wax sërif jànkat la bu daan ànd ak ki ñuy wax xaadim kebe sërif mi pour bëgg preuve rek ñoom ñaar ñu doon ànd sërif jàng fa njàng mu neex ba muy jàng man sama yaram dafa daw te rajas bu neex la
bi mu fa jógee ku ñuy wax sëñ Aydara Sow Daaru Musti la dëkk sama wëllëre la moom laa wax ne dañ ko jox micro bi bi ñu ko joxee mu waxtaan ci sëñ Tuubaa wax woog joo xam ne képp kuy murit boo ko déggee sa xol dana am ak rëg-rëg ndax neex gi mu neex ndax ku ko moom ku mën a waxtaan la ci sëñ Tuubaa tey la mu wax ci bisu màggal gi ku deewoon ba biir jumaa ja mënu faa dégg lu ko gën a pire ci wax sëñ Tuubaa kon ceddo dafa juum ba mu ca jugee jànkal bu ñuy wax Moustapha yëpp dinañ leen wan preuve yi moo fa jël jàng fa lu yàgg la mu fa jàng lu gàtt-gàtt mën na 45 minutes ci xayma jàng fa ay xasida rajas bu neex ba mu fa jugee ku ñuy wax Moustapha Mbaye la tudd te tagg yenente bi yaakaar na te noonu la tudd xanaa tagg ko yenente bi Moustapha Mbaye mu jël fa kàddu moom it tagg fa yenente bi mu jugee ci loolu ku ñuy wax sëñ Mbàkke Murit jël fa kàddu waxaat ci sëñ Touba bi mu jugee ci loolu ku ñuy wax sëriñ Ahmadou Bamba Mbuub jëlaat fa kàddu waxaat ci sëñ Touba lu bari waa kër sëñ Alaaji Malick dafa ñëwoon ci délégation njiitalu si maam Abdou Ndiaye jël fa kàddu ñoom ay sëtu maam Alaaji Malick leen waaye ci sëñ Touba la wax moom it jël fa kàddu waxaat ci sëñ Touba ba mu fa jugee ku ñuy wax jànkat bi sant Samb Ibra Samb jël fa kàddu la mu fa jàng mën na 2 heures de temps waa léegi lii ma wax ni boo ko génnee ci dundal guddi gi lan moo fay des ndax guddi gi moom bu yàggee ba yàgg temps bi ñuy nekk ci baas mënta weesu 10 heures de temps maximum léegi xoolal temps bii ma la wax nii yëpp ana boo ko fi génnee lu ca des kon juum gi mu juum mooy wax gi mu wax ne ña fa nekkoon danoo dajaloo ngir yàq liggéeyal sëñ Touba loolu aw fen la beneen ba ca des mu wax ne waxuñ fa dara lu jëm ci sëriñ bi waxuñ fa sax alhamdulilah rabbil alamin loolu tamit du dëgg ñu baal ma ci waxti nag kon balaa maa jàll li ma koy leeral mooy dégg naa mu wax moom ceddo man samay wax day mat bugguma sax di wax ci yii ndax su may wax li ma yëg rek laay wax man am naa sañ-sañ boobu sama bopp ceddo li mu wax ne dana dem sëñ Bass Abdou Khadir wax ko moom matul ndaw ndax kuy fen koo xam ne demagul ci kilifaam di fen kooku matul ndaw ci ab sëriñam ndax dafa bokk ci teggini murit mooy boo nekkee ci sëb sëriñ bul wax te wax loowu la bul ko jege ba di ko laal bul ko sori ba bu la soxlaa di la yuutu kon am murit dafay teey murit dafay civilisé murit dafay maandu murit dafay xam jamono am li ñuy wax culture générale tey ñoom li leen dal ba yii yëpp di leen dal mooy dañuy jéem a tàggat nit ngir mën a nekk ak moom wute naa ak la sëñ Touba doon jàngale sëñ bi da daan tarbiyee nit ba yeewi ko ne ko boo demee sëñ Touba la wax de da daan tarbiyee nit ba yeewi ko ne ko boo demee fa nga jëm bu leen jéem a tàggat ngir ñu mën a nekk ak yow waaye yow na nga tàggat sa bopp ngir mën a nekk ak ñoom loolu mooy makaarimul axlaax te makaarimul axlaax googu nit ku ko am du sosol nit du fekk lu yoonam nekkul mu ci wax te moom it maa ngi leen di xamalaat ne leen amul lu muy représenté ci yoonu murit dafa bokk ci ñi nga xam ne Europe lañ nekkoon nag ku ne di soli jiin di takki seen jékki-jékki gis ni toog di wax ci réseaux dafa dox ñëw toog di wax ci réseaux sociaux yi waaye tekkiwul amul du ma ko ŋàññ du ma ko xas nag moom ndax ku ab taalibe laa ko jàppee ku baax laa ko jàppee waaye yii ñu def ni jàppe ko métti du métti ndax boo gisee sëñ bi ci màggal gi mu wax sax ba wax ne réseaux sociaux yi nañ ko moytu ñu mel ni moom rek a tax sëriñ bi di wax ndax ñoom ñooy tuddoo murit ba noppi ci réseaux sociaux yi la ñuy xëy di wax ab waxkat nag moom buy wax saa su ne na ngeen di xaar waxteem boo xam ne njombe lay doon te lii njombe la te waxu mbañeel la ak waxu rambaaj ak waxu jaxase ndax bu fekkee lii mu wax nii aw fen la demagut ci sëñ bi mu doon aw fen bu demee ba ci sëñ bi waxaat kooko luy yàq ay diggante lay doon wala luy tax nit foñ moroomam te damaa jàpp ne daa xamut waaye bu xamul ni mu demee du xalaat loolu sax ba di ko def kon loolu lu ma koy leeral la dama koy teel a wax nag du mbañeel moo tax ma tontu la du dàggasante moo tax ma tontu la du dara waaye da ngeen a war a xam ne Sëriñ Tubaa xam-xam la woote su ngeen dee mun leen ñàkk a wax ngeen toog di wax xam-xam lu nit ñi jariñoo waaye bu fekkee ay weranteeg polémique ak di wax na lii moo xoli loolu ab taalibe du def loolu xamu ko te yii moom dafa jot ngeen arrêté ko ndax dem na ba sëñ bi sax di ci wax xanaa bu ngeen yërëmut seen bopp ngeen yërëm sëriñ bi ndax loolu dem na ba mu naqari ko te am murit nag laa taf'alu shay'an bi xayri izni nit murit dafay jëfe ndigal sëriñ bi nee na ngeen bàyyi réseaux sociaux yi ngeen nekk di werante di xiiroo di ŋaayoo baleen loolu te lii ci la bokk salaam wasalaam macha allah mbokk yi loolu di ay kàddu yu am solo yoo xamante ne nag xëy na yëkkati gi mu ko yëkkati dina doon jàng ci ñu bëri ñi nga xamante ne ñu ngi doon bàyyi xel polémique bi nga xamante ne xewoon na Touba ba fi ñu yegg si waaye beneen question bi nga xamante ne rek moom laa bëgg ñu xaw ko tëjee rek moo di sénégalais yi à chaque fois dañu koy faral di gis bu dara génnee ñiy wax fii ñu jàppee ko soxor ñu jàppee ko iñaan ñu jàppee ko ñàkk yéen nit lu ko suñu borom teral yooyu noonu la nga si mën a jàngalaat sénégalais yi tuuti ñu ñëwaat ci jikko yu yàqu te nag dafa am lu sëñ Saali waxoon sëñ Saali daf ne damaa ñëw ngir yeesal daan ne jox leen ma ndaw ñi ma def ca ñoom lu Sëriñ Tuubaa defoon ca mag ña daal ne nag sàllaaw bi ma wootee yéen laa jubloon waaye ñi wuyu si ak ñi wuute ñoo yem ci man ndax lan moom li mu bëgg ci yow rek yow nekk ca te mooy ak taalibe murit suñu nee civilisation tekkiwul sol ay yére yu set kese wala yori milliard wala million civilisation jikko lay doon maanaam idée lay doon Sëriñ Tuubaa ba muy wax ci Tuubaa di ko sañ naan wa bi banihi wa banaatihi maa liesfon fiye sérian ajmaa di wax ne dafay tabax dëkk bi jubluwoon tabax ay étage ak yooyu li mu jubluwoon mooy tabax société
léegi nag balaa maa egsi si sénégalais ci murid yi laay ñëw léegi ci taalibe murid yi ñeen ñoo jàpp murid ay xeeti laxasaay la ak ay téere yooyu takk ci sa baat ak ay garambu bu yooyu sol ak laxasaay yooyu takk di lëfër la te lii damay adressé bépp kilifa ci yoon wi man de awma kàddu dem ci sëriñ bi na ko nangam te sama ñàkk taalibe sax mayu ma loolu sama ñàkk taalibe mayu ma ko waaye bëgg naa ñoom ñi jege sëriñ bi te mën ko wax nañ bàyyi xel lii may seen nii nañ ci bàyyi xel mooy lan mooy dama gis ne est-ce que xam nga ni comédiens yi léegi Touba lañ ëppee ndax yéen a ngi seetlu loolu waaw comédiens yi ndaw ña doon jàng xasida ñu ci bëree bëri léegi dañoo transféré wu nekk ay géwël xanaa xamoo boo demee ci baas yi di ngay gis ñii di sinaab ñu bëri ay jàngatu xasaay la woon xam nga seen ñàkk pas-pas nag moo ñu jëlee ak seen ñàkk patience waaye nag dafa am loo xam da cee participer poussé leen ci mooy dañ leen a dimbaliwul ci dara am na kilifa goo xam ne ba ko benn waykat wayee li may wax nag man li may wax lu ma xam la ci yoonu murid laa juddoo yaroo ci te damaa jege woon man damaa jege bu baax xam lii xew gis naa kilifa goo xam ne ci ñi ñu jox kaddu la bokk ñu war a digle war a tere waaye bi ko benn waykatu musicien waaye benn single 4 millions la ko may dalal ko photo ak moom dalal ko encouragé ko te mosuma gis fu mu may ab jànkatu xasaay 20 000 li nag maa ko wax man la engagé man maa ko wax te amul leen lu ma ciy daw déet mënu maa wax turam ak dara nag waaye kilifa la goo xam ni day wax ay ndigal ñu koy jëfe nañuy boole ci yooyu di encouragé ndaw ñi ndax parce que yoonu murit ay ndaw ñu am xam-xam ñu am talent nañ leen dimbale jàppale leen ndax it nag Touba lii tamit état bi war na koo xam Touba mooy ginnaaw Dakar mooy dëkk bi gën a populaire fii ci Sénégal ëpp fi mbooloo ëpp fi lépp waaye Touba amul leen lu ñu fa def loo xam ne ndaw ñu mën nañ ca jàpp kon yii xew yu baree yooyu moo ko waral bu fekkee nag dañuy wax ci sénégalais yi amatan mooy jikko ju yàqu xam nga li koy firndeel yii ma wax ni yëpp daal ni xewoon na ci baas ba xamul tax siwul mooy nit ñi duñ wane lu baax am na benn site internet bi ñuy wax Natal TV ngeen baal ma bu dee dama publicité dañoo jël vidéo ya fa xewoon yëpp dugal ko gis nga vidéo ya waxtaankat yi toogoon di wax Sëñ Tuubaa 16 vies la am 16 vies xam nga 16 vies xam nga 16 vies moom mooy fukki nit ak juróom benn kese ñoo ko xool ñoo ko seetaan te vidéo yi lañ njëkk a dugal ci vidéo yi waaye vidéo yi bi ñu ko dugalee boo xoolee ay junni nit a ko xool kon dafa am loo xam ne maladie la boo xamante ni maradul qalbi la tudd mooy feebaru xol bi ci njëkk mooy iñaan rëy nay tayel naw jëf ngistal yooyu boo ko ba lépp ay feebaru xol la yooyu dafa dal sénégalais yi xanaa xamoo fii ba ilaa yawmi diini seetlu li may wax baax président bu fi toog dañ lay ŋàññ ba keroog ngay wàcc parce que sénégalais léegi mënatuñoo gis nit ku ne ci kaw waxuma la sax président waaye boo nekkee ci koñ sax xaw a féete tuuti ci kaw da ngay gis ni dañuy wax ci yow lu baax te loolu iñaan la te iñaan ni saa san dafa wax ni dafay lakk jëf ju baax ni safar di lakkee ñax mu wow ginnaaw suñu jaamu yàlla bareetul buñ ci boolee di def loo xam ne day lakk jëf ju baax ñun fu ñu jëm te ñoo dellu ci yàlla te xam ne ñetti mbir a ngi nii yoo xam ne koo ci tooñ bala ngaa jéggi siraat di nga ko fay bépp nit boo tooñ ci alalam jël alalam ci ni ko neexul baa nga nax ko ba jël ko yow mal bala ngaa jéggi siraat di nga ko fay ak koo mën a doon nag bépp nit boo xam ne da ngaa tuur deretam baa nga rey bakkanam bala ngaa jéggi siraat di nga ko fay te nag man xaatala nafsan mutahamidan fa jazaahu jahannam yàlla moo ko wax subhaanahu wa taala ñetteel bi nag mooy bépp nit boo tooñ ci ab deram te mooy jëw ak rambaaj ak yàq der ak wax ci moom loolu leerul bala ngaa jéggi siraat di nga ko fay yooyu nañ ci bàyyi xel waaw loolu moom yaakaar naa mat na ab darc macha allah mbokk yi muy kàddu gu am solo goo xamante ne rek lépp ci leeral la ak soññante waat ngir ñu mën a bàyyante xel suñu biir bu baax a baax cheikh bi dernier kàddu yi nga xamante ne bëggoon nga ko wax sénégalais wala nga partagé ko ak ñoom te ñëw ma si ñëw yàlla lay doon rek ñu daal di tëj. waaw dernier kàddu yi mooy kàddu yi ma wax yëpp nag bu ngeen ko déggee képp ku ci jàpp ni intérêt àdduna moo tax mu wax ko juum nga ndax ay ndaw lañu waaye Serigne Saliou la Sëñ Tuubaa waxoon ca bayit ba daat ne murid ma leen may àdduna waaye dama leen may lii may àdduna ñun nag Sëñ Saliou mayuñu ay xaalis nii waaye daf ñëw may lii may lépp rek kon doylu nañ suñu bopp doylu goo xam ni ñeewuñu kenn bay bëgg ci kenn lenn kon kàddu yi daal képp ku ko dégg lillaahi wa rasuuli na nga comprendre ne damaa bokk ci nit ñi nga xamante ni du ma ànd ak nit ñu koy ngawte ma bàyyi ba coow li fay ma naan damay wax ci moom ci jamono jii laay wax ci moom su ma ko waxee nag képp koo xam ne mënoo comprendre li ma comprendre ba tax nga ŋàññi ma nangu ko rek ndax àdduna moom kenn mënta def lu la ñëpp gërëmee loolu yàlla suñu borom am ko yenn saa am ko Sëñ Tuubaa am ko kon man du ma ko wut ndax sa wut ko ci ak gàtt xel la bokk beneen bi ci des te ma koy tëjee mooy damay leeralaat bu baax a baax nit yàlla suñu borom subhanahu wa taala sax dafa wax ne laataa nga may jéem a jaamu sax jaamu nag ma xam kon nit ki bala ngaa wax ci moom dara su mënta ñàkk da ngaa war a bàyyi ba xam ko nañ moytu di wax ci nit lu ñu xamul ndax loolu gaaw na loolu ci yóbbu nit safara dafa am lu Sëñ Tuubaa di jàngale ci téere yu bari ñuy mooy
mooy li ñuy wax perte dégg nga perte googu li muy tekki mooy al aflas googu li muy tekki mooy nit koo xam ne mi ngi jaamu yàlla mi ngi def lu baax mi ngi saraxe ëllëg yomal xiyaam mu jàpp ne àjjana lay dugg te safara ña fay jiitu ci lay bokk la ko indi mooy la mu indi woon ci lu baax lépp da ko fayee bor ba bori jeex te ñam yoraloon bor jeexul ñun jël seen bakkaat di ko sëf ba mujj moom yéefar yi doon mooy yàlla ci àdduna sax moo leen gën a taq moo leen gën a tilim loolu li koy indi nag mooy yii rek tuumaal nit xas nit wax ci nit lu la leerul kon loolu lay message bi may mujjee lancé mooy sëñ bi ne leen maandu ndax képp koo xam ne doo yonent gis lu ñaaw nga wax ko par force du par force ci yow dem leen jàngiwaat digle ak tere dafa am ay sart yuy daje ci yow nga mën ko waaye saa yoo xamante ni yaa ngi digle wala ngay tere te ay conséquences mën la cee fekk loolu kenn digal la ko bu baax nga damm salaam na ñuy maanu daa gën waaw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk internetu Sénégal Buzz 221 di am mbégte ak kontaante bu baax a baax jàkkaarloo ak Cheikh Mouhamed Mboup di kenn ki nga xamante ne nongoy Serigne Saliou la Serigne Saliou tarbiyu ko fee nga xamante ne moo di ci Xelkom ba mu toog tey mën a jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne tey moo di askan bi waaye ñu toog ak moom rek waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moo di actualité waaye di xarit rek ci ki nga xamante ne moo waral coow li judd fan yi ci Sénégal ñu seqoon ak moom jotaay mu indi ci ay leeral mbokk yi di kontaan bu baax a baax di leen jox dig daje ci beneen numéro jërë ngeen